ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël note toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. Merci de vous abonner sur DMA TV. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki jullit yi ñu ngi sant yàlla buur bi subhanahu wa taala moom mi ñu may ñu wooroon koor weeru koor wi ba mu yegg weeru koor wi nga xamante ni ko Cheikhul Qadim melal rek la mel naajaytu rabbi bi shahri ramadan shahril amani wal muna wal fayadan weer woowu nga xamante ni weeru munaa la weeru am na la weeru fayadan muy weeru xéewal weeru sécurité ak weeru dolleeku weer woowee ñu ngi leen ciy ndokkeel sunu bopp di ci sant buur bi subhanahu wa taala di ñaan yàlla na delsiwaat déwén te bu delsee yàlla ñu fi fekk. mbokk yi ñu ngi dénk sunu bopp di leen dénk ak ragal yàlla. Serigne Touba mu ngi wax ci xutba gii nga xamante ni keroog bi muy ubbi jumaay njaareem moom la ko ubbee muy korite gam fa njëkk a jiite ak korite yaak tabaski ya xutba gii la baaxoo woon daan fa xutba ñu ciy barkeelu ba jon yàlla tey jii yal na yàlla dotti ñu ci barke boobe ndax barke fi bàyyi xutba gi ba léegi yal nañu fi yàlla boole ci barke bi te barkel suñuy yëngu ci barkeb jëmmam ja. mbokk yi sëriñ bi nee na ngeen yëg ni taraanga piir dëgg-dëggi taraanga du alal yu ñuy denc ci kontu dëgg-dëggi taraanga du oto yu ñuy gaare ci ay parking dëgg-dëggi taraanga du ay jesneer yun denc ci ay armuwal dëgg-dëggi taraanga du ay jongama yun dajale taraanga mooy ci xol lay nekk ñun ko taraanga nu muy nekke ci xol mu ni taraanga piir moo ragal yàlla. bu leen sàkku mukk taraanga lu dul da ngeen koo boole ragal yàlla ndax dëgg-dëggi taraanga ci ragal yàlla lay amee. wala tatlubul karama bi gayri taqwa fa inna al karama al haqiqa huwa taqwa taraanga piir dëgg-dëggi taraanga moo di ragal yàlla. sëriñ bi daana jàngale di wax ni na ngeen yëg ni barkekat du alal ji ni dajale ci kër yi barke tamit nekkul oto yu bari yi nekkul jongama yu bari yi barke piir ki ko am mooy ki tëdd bàmmeel mën a nelaw. ki am barke du ci matérielu adduna yi lañ koy xoole ndax ñi gëmul yàlla weddi ko lool gëmuñu ci wenn côté ñoo la ëppale loola bu fekkoon ne barke loola la kon ñooña ana ñoom kon lanu am doo koy tudde. almaalu walbanuun zinatu lxayaati dunya innama alxayaatu dunya laibun wa lahwun wa zina wa tafaaqurun baynakum wa takaasurun fi l amwali wal awlaad. kon sëriñ baa ngi jàngal ni barke fi ko nit ñiy natte ak fa mu nekk bokkut. barke piir mooy ku dundam gi ban rob ko ci bàmmeel mu mën a tëdd di nelaw ba yandoor bu ëllëgee bu ndekkee mu bokk ci daaxikatun mustabsira bu génnee ci bàmmeelam big bay reetaan kookoo am barke yenn yàlla defal ñu ko. mbokk yi sëriñ bi dénkaane na ci nee na kër gi kat coow li lu muy bari yoonu murit gii de lenn rek la ci waay di gañee moroomam lu coow li bari mbooloo mu bari ci kër seex si taxul kookee ëpp wilaaya moroomam waaye mbooloo mu bari mi ak mbooloo mu néew mi ñooyam kër gi ku fi jël yar bi yaa raw keneen ku fi jële wut ab yar. kon kër gi lépp yar bi la daan wax kër gi lépp yar bee al adabul mardiya wal ilmu naafi yar bi rek ak xam-xam bi moo di kër gi ku la ëppale ci yar bi ëppale la ci xam-xam bi ëppale na la ci kër gi. jàmbaaram ja Cheikh Mouhamadou Lamine Diop wala Cheikh Mouhamadou Lamine Gaye al Jambuñi daana ko firi ni nekk labraar du tee ngay lebi reer nekk waaju baax du tee nga ñàkk dépense ba di ko leb moo tax mu ne nekk labraar du tee nga lebi ji reer nekk labraar du tee nga lebi reer. masala yii nag jar naa nafaraat tey ci jamono ndax jàpp na ni ku am barke ak ki am wilaya ak ki nekk labraar mooy ki gaare ay oto bari jesneer bari solin waxoon nañ ko démb képp kuy sol yére bu bees fexeel ba sa yére bi méngoog sa xol bi na yees ndax suñ yére yin sol wanul yàlla lu dul yeesal nan suñ xol yi ci weer wi ba génn. kon bis bii nag yaa ñu woo ngir jox ñu suñuy kado wuy si nan la wan ne la xol yi ngay sotti kado yi xol yi yees na kon bu bii nim yeese yal na suñ xol yi yeese noonu. mbokk yi duñ guddal
waaye danañ dénkaane ay dénkaane nan wattandiku ci réew mi li nga xamante ni mu ngi fii xew muy fitna ji nga xamante ni mu ngi tàkk ci côté yu ne kenn ku ne di menace moroomam kenn ku ne yaa ngi tëkku sa moroom kenn ku ne yaa ngi wax sa moroom ban daje te fitna nag alquran nee woon na ku ko taal du yam ci yow wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaassa ni ngeen wattandiku fitna ndax fitna du yam ca ña ko taal dana jéggi ña ko taal ba laalaale ku yoonam ne kut mbokki jullit yi waaye fitna nag ku bañ mu tàkk da ngay jëmbat ci aw xeet ab yar booy jëmbatee ci xeet wa yar tut tànk ya ban yërëm mag ña ya ban week mag ña tamit mën a yërëm gone ya waaye ab fitna ku koy wattandiku cim réew da ngay fexe ba ak maandu am ba ñëpp ñoo xamante ni ñoo am lante buñ demee ca fan yaakaar ni fa la ñuy xejjee fa la ñuy attee kenn ku ne mën a xelam mën a dal ñu xam ne ña fa nekk am nan ak maandu ndax maandu moo mën a sàmm ay àq maandu moo mën a sàmm sécurité maandu moo mën a sàmm dëkk bu dal waaye dëkk bun la dig ak dal te maandu amu fa dan lay nax dëkk bun la dig sàmm fa ay worma te maandu amu fa dan lay nax dëkk bun la wax ni liberté mën na faa am te maandu amu fa dan lay nax maandu rek la ab dëkk mën a tabaxoo bu ab dëkk tabaxoo ci maandu képp ko ne ci dëkk ba xelam dal waaye bu dëkk tabaxul ci maandu tooñkat yi dañuy am fit mbokk jullit yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon na kàddu yàlla muy hadisul qudsi borom bi nee na ko jottalil jaamam yi daa araamal ci boppam tooñ kon nag araamal na ci jaam yi tamit tooñ jaam yépp na ñuy wattandi ko tooñante waaye nag bundee tooñante seen biir bu ëllëgee bu ndajee dana metti de mbokk jullit yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wattandikuloo képp kuy jullit lekk alali société boo xamante ni dañ la koo def directeur ba wala ñu def la ngay trésorier ba wala ñu joxoon la ab benn budget ci budget askan wi nga lekk ko sallallahu alayhi wa sallam taxaw na ci minbaru Madina nee na képp ku lekk alali askan bu ëllëgee dana nekk ay nag yu nekk ci sa kaw bopp di la bon wala sax mu nekk ay xar yu lay mbee wala mu nekk giléem buy ba mu ci sa kaw te nee na bu boobaa duma ci man dara ndax loola attek suñu borom lay doon ñu koy tudd al xullu te nee na lu waay lekk ci alali askan dana soppali ko ëllëg lu dis gann nga yanu ko teg ko ci sa ndigg li war a jégg ak moom siraat wa ma kaana li nabiyin an yughalla wa man yaxlul yaati bi ma ghalla yawma alqiyama kon alali askan wi képp ku ko askan wi dénk boo ko dee lekk bu askan wi dee muñ tamit balaak yàlla kan la baal boo yaakaar ni sa waay la ba nga dugg ci bàmmeel musiba lay doon de la ca jiitu ci bàmmeel lay déparé nekk ay jiit ak i jaan di ko mat ba bu dekkee mu mujj nekkal nag ab yan bu diis ci kawam tasal aqaaribu ma alxayaati fiha bi taadibin bila mamaati waaye mbokk jullit yi réew mii ñu nekk tamit nan dénkaat sunu bopp dénk ñi yor wàllu yëglikaay yi muy média bi nani jëmbat ci askan wi jàmm di leen wax lu jëm ci jàmm di leen wan point yi nii mën a amee jàmm te bañ di indi débat yuy féewaloo ay jullit ak di féewaloo njiite ku njabootam waaye nañuy teg débat yoo xam ne day boole njiit gi ak njaboot gi waaye tamit di invité ñoo xamante ni jàmm leen ñor waaye tamit mbokk jullit yi na ngeen yëg ni kat ñu ngi dénk suñu bopp di dénk képp ku yor kàddug lislaam gi kat yittewoo na kat ñi yor kàddu gi di wax ak buur yi adduna yi di leen dénk ñu joyantiwaat yorin wi di leen dénk ñu amaat yërmande ci xeet wi ndax kat yërmande bu amoon ci xeet wi fii njëg yi toll du fi am ndax ñoo ngi wax njëg yërmande ñoo ngi wax njëg yu seer ñuy dégg ay milliards yu ñuy détourné ñu ngi dégg ay njëg yu seer ba pare ñu dem ci benn kër man faa génn ci kenn nit lu tolloog milliard booba réew bu fekkee ni njiit yi am nañ yërmande ca xeet wa mënuñu koo gëm ku palaat regg buñ la joxee mbana dan laa tibaateloo ku palaat regg buñ la joxee mbana dan laa tibaateloo mbana nag kun ko tibaateloo nga séddu ko yow kese gore woo fi ni daanelee suñ kàddu gi mooy de benn mag ci mag ñi doon na nettali nee na kat dëgg ña ko yor war koo wax bu fekkee ni ñoom
la daloon lu dul dëgg da koo dal kon dana daal di yéeme ndax nee na bis dëgg daa génn yooy lool dajanteeg lu dul dëgg duuf lool toll na ko neex xool dëgg ni ko yaa ko yooy an xanaa da nga dul lekk mu ne ko damaa bëri wut soppe bëri wu ma ñu ànd ak man ndax nit ñi ñimeetunu dëgg mu yóbbu ko ca xontukaay ba xontu ko ba dëgg regg bi dëgg reggee ci jataayu jàmbur fu ñuy jaayee ab añ di fa jaayee reer mu xontu ko ba mu regg ba pare nag moom lu dul dëgg jug taxaw nag daa di wax borom jaayukaay bi ni ko jox ma saa weccet te moom faye gut coow li ni kur mu ni ko jox ma saa weccet ña dekkoon foofa ànd ak moom doon añ ñépp jug taxaw ni borom restaurant bi joxal waa ji li muy laaj ak fayam donte ñun ñëpp xam na ni joxu la dara ndax ñëpp mën a noppalu borom restaurant bi di yëkkati di jox lu dul dëgg ak fayam ak weccitam bi mu koy jox daane xanaa dëgg dafay nekkut dëgg ni ko maa ngi nii kay ci sa wet taxaw waaye nag gannaaw fena ma regg loo munumaa wax maa ngi nii ci sa wet taxaw de waaye gannaaw aw fena tax ma regg tey jii toll fi ma toll munumaa wax ana lii lan lay tegtale ñi yor kàddu lislaam ji waroon na wax ak njaboot gi waroon na génne askan wi ci xeet wi waroon na tamit wax ak gouvernement bi waroon na wax ak ñi jàdd waroon na wax ak attekat yi ñépp jox nañ leen xaalis bu dul dëgg kon nag ku dëgg rek lu dul dëgg kum reggal bu fa dëgg umpee ndax da nga mën a gàgganti ñi porté l'islam ji nan bàyyiwaat xel li nu yor mooy lan kàddug l'islam daa war di génn ci xol bu set di dugg ci xolu julli di ñu ko yëg ku bëgg nag di jotal yàlla kàddoom gii da ngay fas yéene lekk lu lew yàlla kum waxloo ñu diglu la waaye ku fipp ci mbooloo bëgg a waxloo sa bopp ca nopp ya lay yem askanu tey wi nag ñi ëpp ci ñiy wax danoo fippu ndax wa daaiyan ila llahi bi isnihi kàddug yàlla ci ndigal nga koy amee boo ko jotee ci ndigal boo ko waxee jaami ñu doyloo ko waaye boo fippalee sa bopp di wax kenn du déglu li ngay wax waaraate bi bari na njàngale mi bari na waaye ndax ñu ngi dégg ñi porté kàddu gi nekk duaat yi nan delluwaat xam ne kasbul xalaal lekk lu lew mooy tax nga mën a wax ki jaam seeni cër di yëg li ngay wax sawar caa mën a def waaye boo dee lekk alal lu lewedi doo wax kenn lum saf yaay njëkk a yedd sa bopp ci kàddu te Sëriñ Tuubaa nee woon na ni julli yi nekkee farata fu teeku liggéey am lu lew noonu la nekkee farata wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xayri wahami ñu ngi dénk suñu bopp di dénkaaneem ga sëriñ bi nee na nan wattandikoo yor jikkoy tan ci wet ñun ko lu tax mu ni tan desit rek lay xaar du nangoo liggéey mukk day xaar lu des ban sànni ko rek mu ñëgu weyaan ko mu ne gone goo gis nag muy xaaraw desit ay moroomam raw ko te léegi nag mu ngi xew gone yu bari wan nan ginnaaw liggéey yére bu kawe la ñuy sol tegale ci lu bari yor loxo yu nooy gone kenn du ko nawe yor kurus min kurus ak sol lu rëy kenn du ko nawe gone ak loxo yu nooy gone futteeku ñàkk tooy xépp loxo yu dëgër loolu la ñuy nawe gone yonent bi waxambaane bu ko mës a nuyu loxoom nooy dana lay jox yitte ndax xam na ni la nga war a nekk yaa nga ci waaye tey xale yu bari keppaar gi leen gënal naaj wi te nee nañ bëgg nañoo dimbali seeni waajur fadaatan waraxatan lañ yusira saxsun arada an yakuna musira Sëñ Tuubaa nee na ku teel a jël ker gi da nga dellu ci naaj wi te kenn du la fa delloo nee na nan wattandikoo yor ji koy tan desit rek lay dundee nan wattandikoo yor ji koy baaxoñ wax rek la dëkke te waxam amul njariñ kenn du ci jariñu wax rek kullu man baadara waxta sixari illaahu daa istaraha waxtal kibari kon sëriñ bi nee na sëñ Sawru mu ngi bàttali bayit woowu sëriñ bi ne woon ku gaawantu sag ndaw fu teeku liggéey boo nekkee mag doo yelwaan ci mbedd borom bi jaaw bu yelwaan ci mbedd jar naa xoolaat ku lebal sa kawar gu ñuul yàlla mu téyel la sag bi jaaw ku lebal sa kawar gu ñuul yàlla mu téyel la sag bi jaaw
waaye ku sànq sa kawar gu ñuul na jox seytaane yàlla balaak sa bijaaw bijaaw tuttuuru noflaay la bijaaw tuttuuru noflaay la waaye kii noppalu ndax sonnoon na démb kii noppalu ndax sonnoon na démb waxambaane yi ku leen ñemee na leen wax ak ñoom waxambaane yi tey jii bëgg nañu toog lool ñeme nañ kurus ñeme nañ toogaay ñeme nañ sijaada yuñ tegale ñeme ay yére yu rëy loolu du mbir mi xale day liggéey ba xelu baayam dal ci moom bu mënee wàcc dépasse ëllëg comme ni digg ne mën naa laa wàcc dépasse ñoo xam ne attan na ko waaye xale yi tey jii ñu bari liggéey mu waxatuñ ko dëgmal rastaar gi di ñaanaka lu ñu dugg ci liggéey yu mag la xale yu bari yor léegi kon nee na nan wattandiku ci koy tan ci côté boobu muy xaar desit xale buy xaar desit nag da nga ñàkk dignité da nga ñàkk fayda da nga mujj dee wayaan da nga topp ku la gën topp ku ndeyam jéegante wut ak sa ndey ndax lan da nga nanguta futteeku liggéey foo toll da nga wax lu dul dëgg ci sa bopp te leer na li ngay wax du dëgg gént naa la ci guddi gis laak ma toog ak Sëñ Tuubaa ñu toog suñu wet ak mu ne ma nangam ak génneel sarax nangam ak fu nu ma koy def mu ne jox ma ko ma defal la ci nangam dara du ci dëgg kër gee taxaw rek mu bëgg dépense rek mu jaaree ko ci beneen wet kon ñu ngi bañ a guddal waaye nee na daal dan wattandiku jikkoy tan wattandiku jikkoy baaxoñ ndax baaxoñ dafa bari ab wax te waxam kenn du ca jëriñu ñetteel bi mooy nan wattandiku jikkoy jàmm jóob day solo ba ne sugg ak i du xam yu rafet du jëm fenn day doxantu ci mbedd bi rek foo ko wax mu ne damay doxantu ci kanam lam sol la bëgg a wane amul benn yitte ci mbedd mi waaye lim sol rek lay wane ñeenteel ba ne nan wattandiku jikkoy séq foo romb séq ab tëng lay seet xale yu góor yi tey nag ñu baree bari tamit ay séq lañu ay tëng rek la ñuy seet xale yu góor yi tey lu mu xëy liggéey mën nañ ko fanaani seetu ko ab tënk mooy ginaar gu jigéen ak ginaar gu góor boo yoree ji koy séq loo xëy liggéey jox ko jigéen ñi ndax li may wax mu ngi leer dénkaaneb sëriñ bi lay wax dénkaaneb sëriñ bi lay wax fii ñun kàddu sëriñ bi la ñuy jotal fi may daanele nee na way jur kenn du ko nuyu ji di kaalawu way jur du wërta gis kaal ak doomam ci nuyoo wërta gis mbaxanab doomam ci nuyoo wërta gis garaat bu la yàlla may nga takk ko fii donte état la ko may jox ak i diplôme way jur xamul diplôme xamul darajay doom la xam way jur xamul darajay doom la xam te loolu alquran moo ne waxfid lahuma janaaha dulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saxira waaye doom ju ne war ngaa fexe nag mel ni Suleymaan yonent yàlla Suleymaan yàlla dalal na ci xelam Daawud ndax Daawud àtte na ba àggal waa dëkk bi ñëw ni ko sa àtte bi de baax na waaye doyuñu donte ab yonent la mun leen nu ñuy def nag mu ni sa doom ji Suleymaan moo gën a dégg jamono moo mën a wax ak ñun ci jamono moo mën a àtte lu méngoog jamono jox ko àtte bi mu àtte waat ñu Suleymaan ñëw àtte waat ci kanamu Daawuda àtte ba Daawuda ni ko yow rek yaa nekk ci dëgg alxaqu mahaka nii nga ko àttee rek mooy dëgg daal di yuuxu nag sant yàlla daal ni ko yàlla àpp bi nag war naa jot ndax wawari sa Suleymaanu Daawuda am na doom ju ko raw foofu ndax ko liggéey bi jekku jamono kon yàlla nag àpp bi kon jot na fekk booba bi muy dem bi gaa yi di ñëw la yàlla xamal Suleymaan xam-xam bu nekkul ci Daawuda fa fahamnaaha Suleymaana wa kullan aatayna xukman wa ilma ndax lan da doon seral xolu baay bi ne ko sa ginnaaw du sa tool bi ginnaaw bi du booy ku la dàq bay ta xamul mbay mu ngi fi danaa la wan aw mbayinam ci sa kanam ba sa xel dal ma doog laa jël moo tax is yaxkumaani fi lxars is nafasat fiihi ganamul qawm
wa kunna li hukmihim shahidin doom ju ne nag war ngaa fexee mel ni Suleymaan mooy di jëf ci sa kanamu bàyyi sa xelu bàyyi di dal ca la nga ko wut. kon ñu ngi santaat yàlla foofu la ñuy wàcce suñ kàddu di sant di ñaan Serigne Mountakha Al Bachir suñ borom yokk ay fanam ak wéram ba naal yim naalal Cheikhuna si Ahmad Bamba suñ borom yeggale naal yépp ñu yàgg ca ànd te gunge ko di sant suñ waajur wi Serigne Sowru di ko gërëm di sant Serigne Sowru mii di waajur wi moom mi ñu meññi yar ñu jàngal ñu taxawuñu te bu ñu bawoon ci mbedd yi ñu mel ni ñëpp ndax doom ju ñuy topp rek dan laa toppatoo doom ju ñuy topp dan laa toppatoo garab boo ko jëmbatee te roose woo ko day dee garab boo ko jëmbatee te roose woo ko day dee ñun nag ki ñu jëmbat mooy borom bi moo ñu jëmbat ci moom waaye ki ñu roose ban man lii tey jëmbam ji la kon moom ñoo ngi koy sant di ko gërëm ndax anuskur lii wali waalidayka yàlla dañuy sant ma waaye teg ci sa ñaari waajur kon ñoo ngi koy sant di ko gërëm ci taxaw bii mu ñu taxaw ci yar boo xamante ni rëccuwul lim ñu yare ndax dañ ni ku màgg xarab baa nga gërëm ñun nag gërëm la ñuy def waaye duñ xarab saa borom yokk aw fanam te yokk ak wéram gën ko fee bàyyi ci suñ kanam di sant alxaaji Moor Mbuub mi tabax barab bii ba tax julti yàlla yi man fee daje di jariñu yaa ne saa borom yokk ay fanam moom tamit ak wéram te baril ay kemam